mbokk yi di xasida muqaddamatul xidma xasida la goo xam ne jiitu na géej gi laata sëriñ bi di dem géej gi ci la ko taalif waaye man ngeen ne at mi nga xamee ne bu jeexee rek man ngeen ne yàlla natt ko mu génn Sénégal dem ci tukki bu sëri ba at mu mujj moomu ci bay sas tabaarakallahu ca rajabam ga ak sax baanam ga ak weeru kooram ba mu dal di koy mottali mu jeex te xasida goo xam ne du xasida gu ndaw xasida gu mag a mag la néew na nga gis xasida gu toll nii bëri ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala mu bëri turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii loolu néew na nga gis ko ci xasida borom Tuubaa yi wala néew na nga gis ko ci xasida mbindum gaay baax yi yàlla defal sëriñ bi nag muy tawfiiqu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam man nga ne woy njëkk ñi ak woy teew ñi ak woy ñëw ñi ku ci mel ni borom Tuubaa kooku kenn mosu koo gis ndax sëriñ bu bindoon muqaddamatul xidma ci julli ci yonent bi rek ñi ne sëriñ bi def na ci julli ci yonent bi lu kenn mosul def te nag boo tuddee muqaddamatul xidma boo tuddaatee beneen mel ni fàtte nga muqaddamatul xidma nga tuddaat boobee mel ni fàtte nga beneen ba nga xam ne kon borom Tuubaa moo mel noonu mbiram yàlla da ko sottal maanaam digganteem ak boromam maanaam daf cee noppi lépp yàlla da koo nangu moo tax loo jël rek ci moom wala nga waxtaanee ko wala ngay firi ay xasidaam xasida goo ci firi rek day mel ni morom ko rek nga firi tabaarakallahu loolu yëpp day wane rek tolluwaayoo ki bind xasida yi kaweem fa yàlla ak yëkkatikoom fa yàlla ni ko yàlla yëkkatee te dootul suufe mukk loolu firndeel la muy xasida gi di muqaddamatul xidma firnde la ci kon nag ñun lu ñu baaxoo mooy di leeral max naa xasida yi du jar ñuy dugg ci yenn mbóot yi wala yenn asraar yi yiñ ciy faral di nettali yooyu moom dafa am lu ko ëpp solo mooy xam xasida gi ban fànn xam-xam la jëm baat yi du ñuy firi moo ëpp solo loolu su ko defee na boo xamee li muy firi boo koy jàng da nga yëg neex di jàngi loolu dana la yóbbu ci ak sawxu ak yëg-yëg sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga mën a giseeg moom sa digganteeg sa boroom sa digganteeg mboolem lépp lu baax wan gannaaw lépp lu bon loolu ku xam firi mi moo koy mën a gindi di ko yóbbu ci étape boobu su ko defee mu doon xasida goo xam ne buñ delloo ci Minanul Baaqil Qadiim Cheikh Mahmadul Bachir ba muy nettali lenn ci murit ñi nettali yañ koy nettalil ci diggante sëriñ bi ak jamono buñ koy génne ci tukki ba ndax booba Cheikh Mahmadul Bachir booba ganisee gut jamono ndax lu bari ci téeréem bi ay nettali la yum dajale am yoo xam ne sëñ bee ko waxal boppam ba muy nettali nag benn bis muy nettali kenn ne da koo nettalil moom sëriñ Basiru ne sëñ Tuubaa ba fam daan lal si jaadam ba ca jàkk ja dong yi dañ ko daan njëkkalante mujj gi nag mu ne leen bisa ngi ñëw boo xam ne sama si jaade bi danaa ko teg foo xam ne kenn ci yéen du ko jege ba di ko lal taale bi nag loolu maanaam ñiy xalaat waaw sëriñ bi ana lan la bëgg a wax ndax si jaadam bi su fekkee dañ koy lal mu xamal ñi nañu bisa ngi ñëw boo xamee ne naa ko lal foo xamee ne kenn ci yéen du ko jege ba di ko lal am ñu xalaat ne xëy na dafa def lu ñuy wax dafa bëgg a def lu ñuy wax siyaaxa muy di wër géej yeeg àll yeeg di xool kéemaani yàlla yi loolu gaay yàlla yi dañ koy def muy di wër àll yi di dugg xalwa dégg nga fuñ jaar ci àll bi rek defuñ fa dara lu dul di xool kéemaani yàlla yi yu bari ci gaay yàlla yi lañ daan def xattaa ba ci yónent yi sax am ñu ne xëy na dafa nëbbu maanaam lu ñuy tuddee aj rek ngir bëgg koo def mu jub la wax ne xëy na bu demee ba ci aj ga dalal si jaadaam bi kenn ci ñun du ko jege waaye laa ku laal boo fekk na mu yéenu woon ci xolam aj ba noppi sëñ Basiru na ba muy nettali dane yow ma atama kitaabo fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muqaddamatul xidma qaala lii bi fami innahu huwa sababul qurbati min ijaabati lahu nixmatun fii tey nixmatin sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa mooma nettalil ci gémmiñu boppam kon déggut ko déedéet du xibaar boo xam ne dañ ko jotal waaye sëñ bee ko wax gémmiñ ne xasida gii di muqaddamatul xidma moo sabab suma tumuranke bi ijaaba gi ma ci am mooy nanguluk yàlla ak mbugal ma ca waroon a tartaru mbugal ma ci nekkoon yàlla daf ma ko taxañal maanaam remplacer ma ko xéewal maanaam mbugal mi daal bu fekkoon ne dafa war a tar dégg nga yàlla daf maa taxañal mbugal ma ba tartar yi dafay gaaw waaye tartar yi du métti yàlla defal ma ci xéewal maanaam daal moo tax suñu borom may ma ijaaba ci tukki bi ba métti yu rëy yu ma ci waroon a yëg
xasida gi moo waral waaye xéewal yi ma am yëpp man nga ne ba tey xasida gi ma ko waral di Muqaddamatul Xidma moo tax ma di Muqaddamatul Xidma moom sëñ Tuubaa ku génnoon ci sama liggéey bi konoon daanaka man nga ne la cee des daanaka du jar dara kon day wane ne lépp mooy Muqaddamatul Xidma te loolu li xasida gi di firi rek mooy tegtal na ko mooy Muqaddamatul Xidma lii mooy lu ñu jiital ci ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag tekkiwul ne moom la njëkk bind ci liggéeylee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye liggéey bu sumb muy liggéey bi gën a rëy bi mu defee ne daal xasida yi jiitu géej ga buggu ci génnoon man ngi ne daanaka dara du ci des dégg nga ci ñoom seenu tolluwaay lu ñuy tuddee lu néew ak lu bëri ndax Muqaddamatul Xidma su fekkee njëkk na géej ga xasida gu toll nii li fi nekk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mat 740 dégg nga salaatu ala nabi yëpp man nga ne 800 nangam salaatu ala nabi yëpp kon xam ngeen ne xasida gu te xasida gu ndaw te yeneen xasida yëpp boo demee da ngay fekk muy 201 salaatu ala nabi lu mel ni Jaalibatu Maraaxib lu mel ni yeneen xasida da ngay fekk salaatu yoo xam ne salaatu yi 201 lay tolloog wala salaatu yoo xam ne téeméer lay tolloog wala turu yonent boo xam ne 99 lay tolloog waaye xasida gi mu indi ci nag turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam 740 loolu neew ma ne amul geneen xasida waaye man xasida Muqaddamatul Xidma rek ci laa ko gis moom kese sëñ bi ndéeku nii kon mu ngi noonu xasida gi daal lamboona bépp xeeti salaatu ala nabi way njëkk ña way teew ña way ñëw ña xasida Muqaddamatul Xidma maanaam boo jàngi xasida gi nii boo ko liiree nii sa xel dana la wax na le bii dee jàng ko benn yoon rek sa dund doy na sëkk wax ma laa bis bu ne nga di ko tuxu maanaam xasida gi nga jàng ko xam yow lan mooy max naa julli ci yonent bi ak tiyaaba yi ci nekk yow boo jàngee rek xasida gi rek da ngay xam ni xasida gi maanaam ëpp na ci ab taalibe wala ab jullit mu dund ba faatu te jàng ko benn yoon boo ko jàngee benn yoon rek kooku tabaarakallahu sa adduna jag na sa laaxara jag na loolu sikk nekkul ci waxuma la nag ki ko tuxoo bis bu ne di ko jàng wala semaine bu ne mu di ko jàng am na ci yenn mool yoo xam ne si Abdourahmane defe naa ne bindoon na ko leeral ko nga xam ne ñenn ci mbokki taalibe yi dafay tëj ci ñoom mooy di ko jàng dafay xaw a jafe ci benn jotaay wala ñii di ko jàng ci benn bis di ko teqantal waaye nag nga xam ne semaine bu ne indi na ko buntu boppam muy juróom-ñaari buntu su ko defee nag dimanche nga jàng buntu bu njëkk bi di Hamsa ba ca topp nga jàng beneen bi ba ca topp nga jàng beneen bi ba nga ba samedi waat nga xam ne day mel ni semaine bu ne da nga wàcc benn xasida ak Muqaddamatul Xidma yow day mel ni loolu sa adduna lépp da nga ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ gis yàlla digle ko ci alquran moom lañ gis mu defal ko boppam te waxtu wu ne da koy def moom lañ gis ba tey mu sant ko malaaykaam yi ñi di ko defandoor ak moom kon yàlla julli ci yonent bi rek la sant mboolem jullit ñi di ko def di sëlmal moom ak malaakaam ñi di ko def te duñ sëlmal te da koo njëkkee ci boppam jaamu yàlla goo xam ne kenn xamul yiwu ci nekk lu ko waral yëpp li yuxrijukum mina zulumaati ila nuuri ngir yàlla génnee jaam ñi ci lëndëm yóbbu leen ci ak leer kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo benn waaye waxoon waaw julli ci yonent bi lan lay jëriñ ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku bu kenn jullutoon ci moom du tee la muy am na ko fa ko boromam teg na ko fa kon julli ci yonent bi yow rek lay jëriñ yow mi koy def day delluwaat ci yow te loolu jàngoon nga ci Fawzul Mutiya Sëñ Tuubaa nee na julli goo mos a julli ci yonent bi day delluwaat ci yow balla buy delluwaat ci yow rek ndax julli moom léppam yiw la amut safaanu yiw maanaam julli ci yonent bi léppam yiw la waxoon si nuuru daare ni takkaru man la wa anfusan ataba yàlla daf ñu bëgg a duy ay tiraangam yàlla daf ñuy bëgg a teral yàlla dafa bëgg sunu bakkan tey ëdduna ak alaxira moo tax mu ne dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp kon julli ci yonent bi ku koy def nekk na yonent bi lay amal njëriñ dëgg la dana ci jot waaye yow ci boppam na nga xamee dañ la koy delluwaat yiw lay doon ci yow moo tax ku la ëpp li muy julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam rek moo la raw fa yàlla moo la raw fa yonent bi mooy sëriñ boo xamee ne képp ku ci mooy di ko def jarul ngay wut benn sëriñ bu lay tarbiya wala bu lay tarqiya da nga yegg ci yàlla da nga yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak koo mën a doon xasida gi di Muqaddamatul Xidma nag kenn xamul ñaata salaatu ala nabi fa nekk te salaatu gu ne ak julli boppam nga xam ne julli gu ne ak turu yonent boppam ak ñaanu boppam gis nga lépp da ko ciy jeexal te li ci njëkk rek mooy li yàlla digle te muy farata muy tuub moom la njëkk wax ci xasida gi def naa ko ngir tuub jéggulu dellu suñu borom dégg nga xeeti istighfar yëpp mi ngi ci li ñuy jéggaloo yàlla yëpp
julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeeti ñu koy defee yëpp mi ngi ci biir xasida gi xeeti ñaan yëpp mi ngi ci biir xasida gi dégg nga ndax boo ne salaatu moom day làmboo ñaan te ñaan mooy lii yàlla gën a bëgg jàmm bi di ko def jàmm bi bu tollee ci martu mu mën a toll maanaam yeggagut ci maqaamaam maanaam weesu ñaan yàlla moom noo mën a toll ci moom donte da ngaa yegg ci moom sax du tee da nga koy ñaan kon ñaan moo féetee kaw ci li jàmm bi di def ci diggante ak borom ndax ñaan dafa am yu muy dàq ci jàmm bi mooy dana dàq ci moom nay dana dàq ci moom ak rëy dana dàq ci moom xëyti feebar yi nga xam ne dafay nekk ci jàmm bi waaye saa bu bankoore bañ a ñaan kooku feebar yi ma la tudd ay rëy ak yëpp bër-mbërloog yëpp day dugg ci biir xolam waaye nag kii ñaan ka muy ñaan mooy boromam te moom udduhooni astajib lakum muy buur bu tabi boobu kon tabaarakallaa yow muy ñaan war nga ne yow amoo dara manoo dara te itam xam nga ne da ngay jeexal te kuy ñaan moom la muy tegtale mooy yow amoo luy sax da ngay jeexal yàlla nag du ñaan moo tax la mu amee day sax te du jeex salaatu ala nabi mooy gépp jaamu yàlla rek fa lamboo salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam muqaddimatul xidma ngoog daal lu ji ci géej gi la ataa sëriñ bi di dem géej gi bi atum baysas muy saxbaan gi muy rajab gi la ko tàmbali bokk ci salaatu sittax yi ci yi nga xam ne bu rajab jotaan rek sëriñ bi day tàmbali julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay bi muharram jotaan bind ci diggante rajab ak muharram ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon xasida gi nag nam baaxoo di def yeneen xasida yi mooy weeru rajab laan deen tàmbali te rajab yàlla dafa barkeel weer wi rawatina ku ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax xasida yi salaatu ala nabi yëpp am ngeen yu mag yëpp ci biir weeru rajab la ko tàmbalee léeg-léeg sax mu xaar sax baan barkeelu ca weer wa léegi sax boole ca weeru koor def ñetti weer yi seeni ngëneel ak seen màggaay yi ci nekk te mu tàmbali xasida rajab yeggali ko sax baan lii itam mu tàmbali xasida ga bu ko tàmbalee rajab sax baan ba weeru koor loolu yëpp sëñ bi daan na ko bindee xasida waaye loolu yëpp moo xam lam ca na mu waaye nekkul ne xasida gaa bëri moo tax nag mëntu jeex ca rajab ga wala xasida gaa bëri mëntu jeex ci saxbaan ga wala xasida gaa bëri mëntu jeex ci weeru koor wa xasida gu sëñ bi tàmbali ci weeru rajab rek yeggalu ko ci saxbaan am na lam ca namu dem tàmbali ci saxbaan yeggalu ko ci weeru koor am na lam ca namu waaye sëñ bi bu ko neexoon yàlla may na ko xarbaax ci bind xasida gu ne mu bind ko ci benn waxtu yàlla may na ko xarbaax googu tabaarakallaahu ndax gis nga wakkaan ak xan nga xam ne nu xasida xarbaax la bu ko neexoon bu ko yàlla defalee wakkaan ak xan di xasida xarbaax mu defee ko muqaddamatul xidma waaye loolu yëpp ba tey dafay aaju rek ci programme bu yàlla nee na maa bind asamaani juróom-ñaar nga ak suufi juróom-ñaar ci juróom-benn fan te noppaluuma yàlla bu ko neexoon ne kun fa yëkkoon rek asamaan taxaw suuf taxaw waaye dañoo bëgg a jàngal ak programme moom yàlla mbir mu ne da nga koy tàmbali di def ay ndànk di def ndànk di def ndànk di def tabaru ca bis yam koy liggéey gerek muy yegg muqaddamatul xidma ngoog di xasidu gu rëy di xasidu gu màgg bi tàmbale ko muqaddamatul xidma fii salaati ala nabi rahma xasidi gi de muqaddamatul xidma mooy lu ñu jiital ci ak liggéey salaati ci def ko ci julli ala nabi rahma yonent bi nga xam ne mooy yonentub yërmande xasidi gi nag mooy lu ñu jiital ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam laataa ñuy dem ci tukki ba ndax am ca tukki ba la ko waraloon yépp mooy liggéey yonent bi a sanc Tuubaa gi sax la ko waral mooy liggéey yonent bi ak jaamu yàlla nag man ngi ne diir boobu mu nekk Tuubaa kere muy dem ci tukki ba xasida gi gën a rëy xasida yam ca taarif mooy muqaddamatul xidma moo tax mu tee ko dëgg-dëgg muqaddamatul xidma mooy liggéey laan liñ ci jiital te mu gën a rëy gën a féete kaw na kawe njortoom bu xasida gi di muqaddamatul xidma def ko nag lépp ci julli ci yonent bi nga xam ne yonent la boo xam ne yërmande la ci doj yi ci garab yi ci mboolem bàyyima yi waxuma la nag mbindeef yi yërmande la sax ci yéeféer ñi yonent yi moom yërmande la ci mboolem mbindeef yi nag daan na wax ne innama ana rahmatul muhdaat man ab kado laa boo xam ne yàlla moo ma dagg sànni leen seen biir yéen jullit ñi borom ne nañ yonent bi waaye nag yónni guñ ko yónni yërmande la ci mbindeef yi wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiin yónni la lu dul nga doon jëm yërmande ci mboolem mbindeef yi yàlla dana aalamiina waxul lil mu'miniina am seetlu foofu kon dana lil aalamiina aalamiin yi moom kon lépp loo xamee ne ñax la sax yonent bi dafa am yërmande ci moom ba ci suuf si sax yonent bi dafa am yërmande ci moom bu daan dox mukk di gëdd suuf si mukk
loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul ko daan def mukk daan dox di gëdd suuf ci di gëdd ay tànkam ndax danaan suuf si bu ma ko toppee danaa ko onk danaa ko gaañ mu yuuxu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu muy dox rek moo xam xeer la wala suuf su fekkee dafay dëgg tànkam bu baax maanaam dafa yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi dëgg ci kawam moo tax mu daan dox ndànk sallallahu alayhi wasallam yonent boobu ñëpp la doon yërmande yàlla da ko yónni mu doon yërmande ci lépp lu yàlla bind rek moo xam lu ami roo la moo xam luy dund la te ami roo tey nooy wala lu ko amul yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci moom ñoom ñëpp tabaarakallahu ndax yéeféeri màkk yi sax yonent bi yërmande la ci ñoom luñ koy weddi ndax bu neexoon yàlla mu alag leen ci jëf yu ñuy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi moo wax yàlla na ko bu leen alag mukk kon nga loolu kon yërmande la ci yéeféeri màkk yi yërmande la ci mboolem yéeféeri waaye nag jullit ñi moom dafa doon jëmmi yërmande ci ñoom waaye bu dee ab yéeféer moom dafa am rek wàllu gum xam ne dafa doon yërmande ca moom Muqaddamatul Xidma li moo njiital li ñu tàmbalee liggéey bi bi salaati ci julli ala nabi rahma ci yonentu bi yërmande bi aw miftaawu saada wala nga tuddee ko caabi texe bi salaat ñu def ko ci julli ala xayri saada ci yonent bi nga xam ne mooy ngën ci mboolem sang su baax si tuddee na ko ñaari tur yëpp day tegtal rek màggaayu xasidi gi waaye day tegtale ba tey màggaayi kuñ tuddee xasidi gi dana tegtale ba tey màggaayi ku bind xasidi gi kon buñ ko tuddee Muqaddamatul Xidma rek doon na xam nañ mooy lan mu ne aw miftaawu sahaada caabi ji nga xamee ne ku bëgg texe ay buntu la waaye buntu bu mag ba fa lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk kenn ku nekk fa ngay jaar ba fekk fa yonent bi kon nag yow wutal nañ la buntu bu mag bi nga xam ne tijjil nañ la ko mu yomb lool te boo ko fëggee yonent bi nga fay fekk doo fekk du yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon lu may miftaawu sahaada mooy koo xamee ne bëgg na caabi joo xamee ne ak texe la boo ko yore rek mën a tijji buntu texe te boo ko tijjee yonent bi nga fay fekk kooku mooy xasidi gi li Muqaddamatul Xidma noonu la tuddee xasidi gi mooy nabi rahma xayri saada yonentu bi yërmande bi di ngën ci mboolem sang yi ñu baax ñëpp salam moo leen gën male ko billaahi la si laa ilaaha illaa huwal kariimul aliimul hayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati ma sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama nag sëriñ bi fulum tudd rek day fekk mu dëppook salaatu ya mu dëppook bayit xasida ga xasidi gi du nasmu wàllu wisar la ndax sëñ bi xasidaam yëpp da koo def ci diggante nasmu ñee tuddee wisar wax naa ilal maahi la si xatma wus naa madihan ajiban yuxjulu saja wal was naa bi humatil Mustafa man sirtu xaadimoo bi nas bi wa nasri sajan suu misaana mooy loo xamee ne koy gaaw mokkal xam nga xasida gu mel ni Muqaddamatul Xidma mokkal ko yombul julli ci yonent bi ci nekk dafa bëri te wisar la maanaam wóyuñ ko wóy nag lu mel ne muwaahibu da ngay fekk mu neex a mokkal jas bo da ngay fekk mu neex a mokkal muqaddamaatu da ngay fekk mu neex a mokkal yëpp waaye bii nag nasmu la nasmu mooy loo xam ne wóyuñ ko waaye nag moom ngay gën a dégg maanaam moom ngay gën a dégg maxnaa bi nii ci lu mel ni muwaahibu ci lu mel ni jas bu ci lu mel ni nangam moom ngay gën a neex a dégg muy xasida wisaar yi waaye wóyi nag moom ngay gën a mokkal moom mooy gën a neex a mokkal ana lu tax mu tudd billaahi la si laa ilaaha illaa huwa jékki-jékki rek ital yàlla mu ne yàlla rek yàlla mooy buur bu tedd bi mooy buur bu xam lépp ne dundam moom borom Tuubaa toom bëtoom dalam man ko ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax mu ne billaahi gëñ naa ci yàlla kër dëgg ngëñ mooy yàlla mu ne allah ci yàlla mi nga xamee ne laa ilaha amul benn buur bu yeyoo jaamu mooga du jur njëriñ ñàkk ngaa jaamu ga du jur lor ilaahu wa ndere moom mooy yàlla bokk na ci meloom bi alkarimu mooy buur bu tedd alimu mooy ku xam lépp te fekk xam-xam yépp lan ngay gëñ loolu engagement la ci yow de fekk yaa ko ñemee gëñ keneen ku ko gëñ ku ne rek yor jot ñu jàpp la mu ne xayaat yi sama dund maat yi ak sama faatu li ci diggante gi dund ak faatu daal waakaat yi ak yëngut yi may def ci diggante dund ak faatu waskanaat yi ak dal yi may def ci diggante dund ak faatu maa sayidina maa ngi ànd ko bi yonent bi fu mu teg tànkam ma teg fa sama tànk boole di ko tagg di julli ci moom kookoy kan mu ne muhammadin turam mooy muhammad sal na ngu julli alaa yoo yàlla taala yow muy aji ko yoon di ci yonent bi wasalama tëgga sëlmal ci moom
nag ñoom ci seeni waxin li tax mu jékki-jékki rek gëñ ci yàlla lii nga xam ne mooy billaahi li si laa ilaaha illallahul kariimul xaliimu xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati maa sayyidinaa Muhammadin sallallaahu taala alayhi wa sallam man dana ci junji sax ke xàddan nga ko dana am lu mu la jox li mu salaatu ala bi ñëw ci biir yëpp waaye loolu yëpp taxul ñuy jóg waaye li tax mu gëñ ñoom duñ gën a gëñ lépp luñ gëñ rek lañ gëñ am na lam tollook la ñuy wax ci tarjumaan ja te tàmbali guñ xasida nga am na lam tollook am na luñ ciy isaara am na luñ ciy junj tax rek mu gër xal ne amul benn yàlla laa ilaha def na naf yu war na ne amul benn buur ku dul yàlla ne yàlla rekk yàlla mooy ilaahu wa saxal na ne yàlla rekk yàlla amul keneen koo xamee ne yàlla la ñu war a jaamu moom rek moo yeyoo ñi di ko jaamu kon gëñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu yeyoo ñu jaamu ko du jur njëriñ ñaata jaamu ko du jur lor ku dul yàlla kan mooy yàlla yàlla mooy buur bu tedd bi yàlla mooy buur bu xam lépp tey gën mu ne sama dund ak sama faatu xarakaat yi may def ci diggante dund gi ak faatu gi xal yi may def ci diggante dund gi ak faatu gi lépp maa ngi ànd ak yonent bi loolu mu fi yonent bi teg tànkam rek ma teg ko sama tànk fës naa ko yonent bi di julli ci ñoom di ko liggéeyal fu mu mën a nekk kon lii dèjà bu ko tuddee rek njëkkee tawhiid mu ne mi nga ànd ak yonent bi da ngay xam kon xasida gi ana fan la jëm mu ne waat naa ne sama dund ak sama faatu ne tuxkat bi rek kii tux bu waar ne bàyyi naa tux ngoon nga gis mu tuxaat te yàlla bi bu waaree ne bàyyi naa mooy yàlla balay ngoon mu nga gis loo xam ne mooy yàlla ci moom xulaat bi su ko waatee balay ngoon nga gis mu xuloo gis nga xëy mooy yàlla yëpp nekk cër yi dañ koy taamu ba nga xam ne pour nga bàyyi ko day jafe moo tax nit ki ñemewuta waat ne bàyyi naa nangam engagement la lu mel lim ne faaraxtu iblisa wa jameel mafaasidi maanaam waat na ne tàqlu ko naag iblis ak lépp luy yàq fii sama dund ak sama faatu ak lu dox ci diggante dund gi faatu day wane na daal moom dundam lépp caaxaan du ko ci def foo du ci def bàkk du ko ci def mooy yàlla du ko ci def du xalaat sax loo xam ne yàlla gërëmul ko moo tax mu ne waat naa ni sama dund ak sama faatu ak sama yëngatu ak sama dal ndax dundu nit ki yëpp ci lii la waasiwu ay yëngatoom ak i dalam dafa dem ba ay sakkanaatam sax ay dalam ak i nelawam ay xaadaam yëpp mujj doon jaamu yàlla da ngay jàng ci xasida yu bëri mu ne yàlla def na samay xaada sax mu mel ni jëfi gaa yu baax yi ay xarakaatam wax na ci jaalibatu ne yàlla def na xarakaatam ak sakkanaatam yëpp fan doon barki nga xam ne xarakaatam ak sakkanaatam yëpp dafa mujj doon barki kon sama dut sama faatu sama yëngutu ak sama dal yëpp yi dinaa maa ngi ànd ak sunu sang bi maxturo mooy Muhammad sàlla yi ngu julli alaa yoo yàlla taala yow mi aj ko yow ali ci Muhammad mu wasallama tëgg sëlmal ci moom fu mu nekk rek nga ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam xam nga ko rek yonent bi sa dund sa gëñ ne sa dund ak satu ak yëngutu ak sa dal sañ gëñ ne mooy da ngaa tëqu yonent bi tëqu yonent bi ci saayir ko xam nañ ko ci sëñ Tuubaa même ba ci tëqu baatin bi laa samtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jimeel masaal yi yonent moom ci saayir xam nañ ko waaye tëqu yonent bi ci baatin bi sëñ bi da ko def mu njëkkee gëñ fekk la muy gëñ am na lam jublu ca àddat ba dafa gër ak gëñ fekk am jublu lii am na li muy jungi ci xasidi gi di ak symbole bu rëy loo xam ne maanaam moom la tolloo ci biir xasidi gi benn muy salaatu ala nabi mooy leneen ci xasidi gi waaye nekku ne dafay gër a gëñ jàng asraar buñ ko àndadee danañ xam lim bi ñaata la ba ci salaatu ala nabi sax danañ xam ne lii dana am 800 nangam yu la jox barakul ibtidaa yi lu ñu barkel la ak tàmbaleem noonu lintihaa yi barkel la ak matam gi ci boppam biñ koy tàmbali dafa barkeel bi itam dafa barkeel lu rek koy tàmbali bu fekkee tàmbali bi barke na bi barke rek tabaarakallahu lépp rek na ci du ab jëmm wan du nekk nu xam ko loolu moo doon nag xasida gi ci boppam bi mu amee barki nu xam ne barkee nga ci xën ma may moon mooy sool yum ni mooy borom barke moonun soo yum ni mooy wa barakatun ne barke da caa nekk ci saayir barke nekk ci baatin kon xasi borom tuwaay boo gisee du ko mooy barke da caa nekk
loo xam ne barke da caa nekk boo ci nekkee loo ñàkk-ñàkk barke faaw nga am barke mot ku yëkkati xasida wala kuy duru xasida barke topp ko ci dara ndax kuy durus ci boppam fala barke ba nekk baaraku lictidaay xasida gi bi dafa barkeel waaye mënu lintiyaay ba muy mat itam dafa barkeel nga xam nga li gi barke nu mat gi barke te taalif nag ba amul barke rek daanaka bëri la mu waxoon ci taysiir ba waab li taalifa wa tafhima wal yum na fii kulli bi ibrahima dégg nga yàlla may tawaalif waaye component tawaalif yi di ko dégg wala fii kulli bi ibrahima sama lépp na nga ko barkeel ci barke ibrahima moom waxuma tawaalifa bi waaye même ci jëmbi boppam ji ba ci njabootu boppam ak lépp lu mu am rek yàlla da koo barkeel kon mu tuddee ko muqaddamatul xidma mooy lu ñuy jiitu ci ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xasida gi jiital ci tàmbalee jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lu ñu sumb bu rëy ci liggéeylee ko yonent bi ci def ko ci julli ala bi rahma ci kaw yonentub yërmande yërmande la ci mboolem bindéef yi bu la nga jox ko tur yi aw miftaaw wala nga tuddee ko as-sahaada texe caabi xamee ne képp koo xamee ne yaa ngi koy jàng rek mooy texe nga fii salaam ba tey ñi def ko ci julli rek ala xayri saada ci kaw yonent xam mooy ki ngën ci mboolem sang su baax si gën sallallahu alayhi wasallam kon rek xasee gi daal julli ci yonent bi la waaye nag muutul ko aw tur waaye lépp a jëm julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam ni yonent bi nag lépp lay làmboo ndax ka saxal ci xasida gi moo di bàkkaar war jàmm bu ne diggante ak boromam yaa yàlla si na am na tuuboo ilallaahi tawbatan nasuhan jàmm bu ne li man di def rek loolu la ñuy wax taxliya moo xam nga ne bool bi ngay duy añ sax wala reer day fekk nga raxas ko diggante bi ak boromam lay raxas ndabam ba yàlla duyal ko ay fadail lay raxas jëmmam bam séexlu ñaawteef yi suñ borom duyal ko ngëneelam loolu mooy muy tuub di dellu ci yàlla xattaa sax donta yëg na ne benn bàkkaar wala seetlu fu mu defee bàkkaar waaye dafa war a tuub dellu ci yàlla jaam bu ne daa war a tuub di dellu ci yàlla loolu moom jaam yëpp donte sax mosoo mooy yàlla dégg nga danga ko war di def moo digle ci alquran ne yéen ñi gëm da ngeen tuub di dellu ci yàlla tuub yàlla mooy buddeeku ci bépp ñaaw def bépp bàkkaar wanaaw jublu yàlla lépp loo def li ci bàkkaar na fekk fàtte lay doon wala tey fàtte lay doon wala ak njuumte fàtte wala njuumte waaye bu mu doon ak tey boo xëyee yaa ngi ca loola neex na da ngay tuub loolu du ak tuub loolu tuub mooy buddeeku ca la taxoon ngay tuub yàlla jéggal la waaye su fekkee bu ne nga tooñ yàlla da ngay jégglu déedéet nekkul ak tuub te tooñ nga yaa ko tey ak ko kenn du ko tey da ngay te wala nga juum tabaarakallaahu boo noppi jéggulu yàlla waaye waxtu ni ngay tey di def yàlla ci yàlla musal sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi rahmaan bay xéewalaa kon ñëpp ci àddina arahimi te yaa jéeram koo soob ci àllaaxira wasa julli allahu yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang bi muhammad mooy muhammad waari ak ñoom ñëw sama bi ak saabaam yi ak salamatu mu dolli sëlmal ca moom tasliman dolli sëlmal mbale muqaddamatul xidma ci turu suñ borom xéewalaa kon ñëpp ci àddina yaa ci yaram koo soob ci àllaaxira yaa julli ci yonent bii di sunu sang bi turam di muhammad yàlla ci waa këram ñëpp yàlla ci ay saabaam yëpp te dolli sëlmal ci moom ak dolli sëlmal kon bismillaahi rahmaani rahiim ndax yu doonoon bépp mbir mu am solo mu ñuy tàmbali te tàmbali ko bismillah ku te du ci nekk barke bi day manqué ko te xasida sëriñ bi dafa wax ne mubaarak ibtidaay may moonu lintiyaay tàmbali yàlla barkel na ko mat gi yàlla barkel na ko moo tax mu lawaat indi bismillaahi rahmaani rahiim ne maa ngi tàmbali ci turu yàlla muy dolaa ko ñëpp ci àddina yàlla muy ajiram ku soob ci àllaaxira maa ngi dak suñu borom mu julli ci yonent bii di sunu sang bi turam di muhammad yàlla lu ci waa këram wa ak sahabaam yépp yàlla mal ci moom julli ci yonent bi ku koy def saxal ko faawu barke nekk ci yow faawu barke dana nekk ci yow àddina ba ñëpp xam ko faawu ëllëg demal xiyaam da nga fiiri kaw keneen ku bokk ak yow koo xam ne jullutoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ko ëpp lu muy julli ci man bu yowmal xiyaam yi mooy gën a yeey ci man kon nag di yeey ci yonent bi loolu jar na ak njëkkalante julli ci yonent mu gën a bëri ci jàmm bi rek mu gën a baax nak yàlla wa malaayikoom mook malaayikaam yi su loona dañuy sax dàkk di julli
ala nabi ca kañu soloo ka kon nag yaa yàlla si ne yéen gaa ñi nga xam ne amunoo gëm ngeen alquran ak yonent biñ ko wàcc solo na ngeen julli ali ci yonent bi wa sallimoo te ngeen sëlmal ci moom tasliman ak sëlmal yàlla ne ci alquran man yàlla man ak sama malaaka duñ dañ mukk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen nag da leen koo sant rek bu leen neexee bis bu ne benn yoon bu leen neexee ngeen jàng muqaddamatul xidma benn yoon bu leen neexee bis bu ne ñaari yoon bu leen neexee weer wu ne benn yoon bu leen neexee at mu ne benn yoon lu ngeen mën a jullee ci yonent bi yéen a xam lépp lu ñuy njëkkalante yàlla du ci wutal ak lim kon nag lu baax moom ka koy def rek te bëril ko kooku mooy xam njëriñ la ca nekk waaye bu la neexoon sax doo ko bëril waaye nag lu baax moom nu mu gën a bëri rek gën a baax rawatina julli ci yonent bi sa dund gi yépp la ci ëpp danga ko war a jox julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax mooy li gën a am yaakaar waxoon naa leen yowmal qiyaam buñ taxawee julli ci yonent bi amul kenn ku ñuy jël julli ci yonent bi di ko fayee keneen sa julli mën nañ koy fayee nit sa woor yi kasaalika ba mu des tuuti waaye julli ci yonent bi kenn du ko laal te koo xam ne nag yowmal qiyaam ràngoo nga maqaamam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku xam nga danañ la takkal garaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy tàbbi aljana dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa ulaa'ika ma'a llaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqan zaalika al-fadlu mina Allaahi wa kafaa billaahi aliiman yéen ñi gëm dee leen julli ci yonent bi di salmal kon bi liñ ciy déggee mooy lu waay gën a julli ci yonent bi ni mu gën a bëree rek gën a baax bu la neexoon bu ñu julli ci benn yoon waaye nag farata la ci diiru dundug nit ki mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo déggee yonent bi ku ko tudd moo xam day gëñ ñu ko mbokki taal bi defee léeg-léeg nga gëñ ci Muhammad foo déggee turu Muhammad rek ñi gëñ ca ner sallallahu alayhi wasallam kooku nga def ci nekk yiwu ci ne kenn xamul mu toll foo mën a booy toog di jóg jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo mën a nekk danaa bëgg a waxee bismillah jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku nga ne kenn xamul mu toll sëñ bi nag moom xasida gi dafa jëm ci julli ci yonent bi te man kenn la ci yaa la si na amunoo bokk ci ñi gëm mi ne la si na amunoo ci laa bokk ñi gëm yàlla kon nag la bayka wuy na gannaaw ak woote bopp yow yàlla te man ci julli laa bokk moo tax na damaa dégg woote bi ba noppi di ko jëfee kon nag kenn ku nekk ci ñun war na koy jëfee kuy jàng xasida yaa ngi koy jëfee moo xam benn yoon nga ko jàng ci sa dund jëfee nga ko moo xam bis bu ne nga jàng ko benn yoon moo xam semaine bu ne benn yoon jëfee nga ko kon nag la bayka wuy naa la ci gannaaw sa bu woote boobu rabbi yow sama bam wa sax day ko yow mi nga xamee ne teex ak adduna ak àllaaxira xayru ak yi mboolem yiw yi kulluhoo yépp biye day ka nekk nañ ci sa kàttan loxo lay firi waaye nag bu dee ci yàlla danga koy taawil biye day ka nekk nañ ci sa kàttan man borom mii nag xaddu ko sa jaam dongu laa jaam bi na mel nan la tollu ci diggante borom bu ne addaxifu ku lompoñ la ku néew doole la kan mu day def bàkkaar wala mu ne almuqtiru aji saxal la bi sunoo bii bàkkaaram yi allati bàkkaar yi nga xamee ne laa yaxfaa yow moom nëbbuwut alayka ci yow yàlla say un dara min haa ci bàkkaar yooyu wala mi du caaginu lu dul yooyu minal jëliyaat ci woy feeñi wal xafiyaati ak yu nëbb yi mu ne ko di nga waxee yàlla ci na amunoo te man amunoo ci laa bokk kon la baykat yi yàlla dafa wax yéen ñi gëm kon dafa woo jullit ñépp ne dee leen def kon kenn ku nekk dafa war a wuyee santaani suñ borom tabaaraka wa taala kum neex sax bañ ko def waaye yàlla digle na ko kon nag bu yàlla digle yonent bi sam da nga ciy dégg rek ku yàlla may dara jala yonent yu bëri gis nga ko dara ji mu am kenn xamul mu toll yonent yu njëkk yi sax daan nañ julli ci moom suñ borom di sol ci seen njàqare daan yaleen daan dal ku mos a nekk jàqare dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom wu ñu ko jàqare ya moo bi na ko wuy naa la ci gannaaw soo si bopp yow sama borom ndax yow texe gi nit ki bëgg ci àdduna yi réussir ci àdduna ak àllaaxira ci sa kat yiw lu nit di wut ku baax lépp luy wut lu baax kooku yëpp mi ngi ci sa kàttan yaa ko yor kon nag ku yeboo rek daw nag ci yonent bi da nga am texe àdduna ak àllaaxira yiwu yàlla yëpp kenn du lu cëppale mu ne ko man borom Tuubaa na sa jaam laa bu lompoñ bu néew doole bu feebul waaye nag boo xamee ne du ma weddi ne dinaa bàkkaar ndax bàkkaar yi sax nëbbuwut ci yow xam nga yëpp yi feeñ yi nëbbu yëpp
dégg nga yëpp dara umpul la ci kooku moo laa yaxfa alayka shay'un minha bàkkaar yi daal ak lu dul bàkkaar yi sax ci loo xam ne luñ la ma def ko ak lu nëbbu ma xam lu baax ak lu bon ak lépp yàlla nëbbuwut la gis nga ko kooku moom gis nga ko yàlla ne li nga def ak li nga defagut ak li nga war a def ak yëpp xam naa ko dara nëbbuwut ma lu nekk ci diggante asamaanu suuf biir asamaan yi biir suuf yi yàlla ne amul lenn loo xam ne nëbbu na ma inna laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i boo xamee ne almukiru aji saxala bi sunoo bii bàkkaaram ya lan mooy bàkkaaram ya mu ne allati mooy bàkkaar yi nga xam ne yow yàlla laa yaxfaa nëbbuhu la alayka ci yow shay'un dara minaa ca bàkkaare wala min xayriha wala lu bokkut ak bàkkaare yi sax mina jiliyaat ci jaam bi yu feeñ yu muy def wal xafiyaat ak yu nëbb yi lépp lu muy def rek ci lu feeñ ak ci lu nëbbu moo xam bàkkaar la moo xam lu baax la moo xam mooy la yépp nëbbuut xam nga xasida gi mel na ni yow wax nga yàlla na ko nangu naa ne donte mosuma mooy yàlla sax wax wan nga ne ko damay mooy yàlla te loolu waxi naram la wax yàlla kar bu mos a def rek mu feeñ ak mu nëbbu ci am yow gis nga ko umpuut la nëbbuut la leneen kay ngay def keneen ngay da ngay def bàkkaar keneen ñàkk koo xam nit ñàkk koo xam nga def koo xam waaye amaa nga def bàkkaar wala nga ñàkk a def bàkkaar nga def lu baax ak nga def lu bon ngay mooy yàlla ngay nekk ci lu baax kooku boo ko nëbee yàlla itam yàlla gis na ko yastaxfuuna mina naas wala yastaxfuuna mina llaahi wa huwa ma'ahum iz yubayituuna maa laa yardaa minal qawli dégg nga mais nag lépp lu jaam bi di def moo xam nga la wala lu muy nëbbu yaa ngi ci teg sa kon nag man taybun aji tuub laa ndax xam naa ne bàkkaar yi mi ngi ci man taybun aji tuub laa ilayka dellu ci yow yaasal yow mi ciy bis mina saqaa'iri boolem bàkkaar yu ndaw yi wal kabaa'iri ak bàkkaar yu mag yi mu ne ko tey ji may tuub bi dellu ci yow yàlla ci bis bii may wax teg yow di buddee boolem bàkkaar yu ndaw yi dootuma ko def bàkkaar yi dootuma ko def suñu borom ne in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudkhilkum madkhalan kariman yàlla ne ngeen di moytu bàkkaar yoo xam ne mën naa tukkal aduna muy bàkkaar mën naa indi musiba ci réew wala ci kër wala ci pénc lu mel ni njaalo ba rey nit bu ngeen koy moytu bàkkaar yi ngeen def yu ndaw yi dama leen koy faral sax bala ngeen koo tuub kon bu ngeen wëttandikoo danse yi nga xam ne bàkkaar yi nga xam ne danse lay indi ci pénc bi yàlla nee na ndaw yi sax dama leen koy faral bala ngeen koo tuub kon danse la rek fexal di ko moytu lu mel ni lu xaraam boo koy moytu yàlla musal la ci waaye saa boo demee ci lënt rek da nga dem ci yu xaram waaye booy moytu yu lënt rek mooy waral nga dem ci yu xaram dégg nga kon nag dellu ci yow ci bis bii di buddeeku ci mboot bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi wa sooyil aabi ak lu ñuy tuddee ñaawuk teggin ya lépp loo xam ne sama diggante sama borom dama koo ñaawee teggin ñaaw te ci ulama tasawuf yi bëri na ay façon ki nga xamandiku ci nit ñi te du liggéey kooku ñaaw gin lañ ko tuddee wala ki xam ne day julli day woor li yàlla digle daal ma nga ca waaye day ñaan yàlla du def effort dégg nga mu tuddee nañ ko ñaaw teggin maam ni koo xam ne day julli rek di ñaan te du jóg di dem effort du liggéey du def dara kooku ñaawu teggin sax ci yow lu tasu ñoom tuddee nañ ko kon lépp loo xam ne ñaawu teggin la ci diggante jaam bi ak boroomam tabaaraka wa taala kooku tabaaraka mooy la yonent waxoon rek ndax kenn naan yàlla dama bëgg asamaan taw wurus ak xaalis koy liggéey dog koo am lépp loo gis rek dañ koy liggéey dégg nga dog ko ay doo toog di ko ñaan rek yàlla di ko wàcc ci kaw asamaan kon nag yàlla maa ngi tuub ci biir bis lu ñuy tuddee ñaaw teggin fil aqwaali ma def ko samay wax wal afaali wal jëf yi wal irtiqaadaati wala pas-pas yi lépp loo xam ne dama wax te mu doon wax joo xam ne ñàkk adab léeg-léeg gis yoo xam ne da lay wóor na kii amul adab léeg-léeg nit rek da ngay sukkandiku ci waxam xam ne kii amul teggin léeg-léeg bu jëf xam ne amul teggin léeg-léeg pas ci nga xamee ne amul teggin ndax pas-pasam dëgërut pas-pas bu yoxam la am pas boo xamee day fecceeku pas-pas boobu fisi rek muy pas-pas boo xamee soo il adab la kooku ñaaw teggi nekk ci moom moo tax ci waxam da nga koy xam ci jëfinam da nga koy xam ci pas-pasam da nga koy xam mu ne nag ñaawu teggin yàlla maa ngi tuub ci bii bis di buddeeku ci lépp loo xam ne ñaawu teggin la moo xam ñaawu teggin nga dama ko def ci samay biir di wax wala samay jëf wala samay pas-pas wala ay may ngëñ wan nu sóot
wala lu ñuy tuddee li maanaam moo di sama nasir wa naqadi wala ma teppi ñuy wax maanaam loo xam ne dañ koo ràbbu ma teppi loo xam ne dañ koo ràbbu ba mu dëgër wal ibrahim wala ràbbu loo xam ne dañ koo teppi wa xayriha ak yu bokkut ak yooyu min kulli ma ci lépp loo xam ne sa dara gongeeku na mooy bàyyikoo na min hu ci moom aw sa yes dur wala wees naay bàyyeeku minu ci moom min wilaadati yi li ko tàmbale ci ak juddoom ilaa wafaati ba ci ak faatoom mi maa ci loo xam ne laa tuhiboo déen nga koy bëggloo wala tardaahu te déen nga koy gërëmloo musaleen mbir moom mooy aji julli alaa man ci ka nga xamee ne amartoo yaa ko yaa santaane bi an yusaliya ñuy julli ali ci moom wa an yusalima te ñuy sëlmal tasliman ak sëlmal ci moom kaa ilan mbir moom mooy aji wax ak cellantu ngir julli ci moom muqbilan di aji jublu nag ilayka jëm ci yow fi yaasal yawmi ci bii bis naawiyen di aji yi nag alxibaadata jaamu lakka ñeel la bi xidmatin ànd ko di liggéeyal di habbika ñeel sa jaam bi wa rasoolika di ndaw li nga yónni muhammadin turam di muhammad sala yàlla na nga julli allahu yow yàlla taala yow mi aji kawe ali ci yonent bi wasalama te nga sëlmal ci moom naa di man di aji réccu min kulli maa ci lépp loo xam ne am daahu woyoon na li maa ci loo xam ne yu xaalifu dafa wuutee awma awaamirika sa digle te ma def ko bi tawbati ma di ko jaaree ci tuub nag bi yaasal kitaabu ci bii téere li husni sanni yi ngir rafet ak njorto bi ka ci yow wali la jaayi ak sag yaakaar xaboola ka sag nangul wala tiqaa yi ak sag sàkku mardaata ka sa ngërëm wala tiqaa yi ak wëttandiku suxtu ka sag mer moo tasiban di aji sàkku nag fi ibaadati ci jaamu gi fi xidmati ak ci liggéey gi rabbuna yow sun borom maa xalaxta yow de xam naa ne bindoo xaasaali baatilan ngir caaxaan subhaane ko tudd naa sag sell faqinaa yàlla nga ñun fegal asaaba naari mbugalam safara rabbuna yow sun innaka naka yow man tudxile koo tàbbal a naara safara faqad ak saytoo walaay sa dëgg-dëgg gàccal nga ko wamaari saalimine dee di ñeel way tooñe ci biir safara min ansaari kenn ku leen fay jëlee di leen dimbale rabbuna yow sun borom indi naa naka ñun sami naa déggoon nañ mu naa deen aji wootu yu naa di kook dana woo nit ñi lil imaani jëmee leen ci islaam na leen gëm leen yàlla waay ana aminoo ma ngay woote naan gëm leen mi rabbikum seen borom fa amanaa kon nag gëm nañ rabbunaa yow sun borom comme gëm nañ nag faxfir yàlla nga jéggal lanaa ñeel nu sunoo banaa sunu bàkkaar yi wa kafir yàlla nga farxanaa mu sëriñu sa yaat naa sunu ñaawteef yi moo xam bàkkaar yu magee yu ndaw yépp wa tawafanaa yàlla nga nu faat maal abraar ñi ànd ko gaa yu baax yi dugg aljana rabbunaa yow sun borom waati naa yàlla nga nu jox maa waxat naa lim ñu dëxal alaa rusuli ko jaaree ko ci làmmiñ sa yonentu wala tuxsinaa yàlla bul ñu gàccal yowmal xiyaamati bisub pénc ba bisub yowmal xiyaam ba taxawaayu bis pénc ba innaka naka yow laa tuxlifu doo sooyal mukk almiada li nga dëxal say jàmm gis nga ni aymaan la aymaan mooy ngëñ dafa bëri daas yu ci nekk lool yàlla jàngal daas yi ndiku jékki-jékki rek di gëñ waaye nag jàppee wu leen ngëñ loo xam ne da ngeen koo teg ci caaxaan waaye lan laa leen di teg daan mooy ngëñ yi nga ba ngeen koy gëñ da ngeen koo fas seen xol mu dëggu ci yéen kooku faara moom nga jàng ci alquran ci suuratul maida laa yuwaaxisukumullahu bi laxwi fi aymaanikum waaye walaakin yuwaaxis bimaa xaqatumul aymaan yàlla nee jàppi mukk ngëñal neen yi ci seen ngëñ maanaam du mu leen ci toppee dara du mu leen ci teg benn daan du ngeen ci génn walaakin yuwaaxis bimaa xaqatumul aymaana waaye ana ngëñal di jàppee moo yi ngeen fas ci seen xol kooku nag it'aamu asharati masaakine bi ci njëkk mooy képp ku gën la koy kafaara bam tegeeku ca moom mooy mu leel fi miskin ca maatute mën andi ko mu xool la ñuy dundee ci jamono jojee bu dee ceeb wat dégg nga doome daal dégg nga ca la ñuy lay seeni njaboot wala mu xootuum aw taxat yu raqabatin mu jël ñam wala mu goreel jaam su yi amul yëpp fi jib fa siyaamu salaasata ayaamin mooy kookee ngëñ ko ci xolom mooy ba tey lañ koy daan mooy mu woor ñetti fan yu tegaloo amul jël yàlla ne saalika kafaaru aymaanikum képp ku gën ci yéen li koy kafaara mooy lii mooy kafaara seen ngëñ yi isaa xalaftum saa bu ngeen gëñee ngëñ xam ne da ngeen ko fas ci seen xol kon nag wax fasoo aymaanum
na ngeen di seetantal bu ngeen di gëñ na ngeen wuttandiku sën yi yonent ne ne ku gëm yàlla gëm bis pénc nay gën ci yàlla dégg nga wala mu ne gëm yàlla gëm bis pénc nay wax lu baax bu jeexee rek mu nëpp kuy gëñ itam na gëñ la waaye bu mu gëñ lu bokk yàlla kon dafa ne képp ku ko gëñ danga koo façon sa xol kooku am na yu la ci yàlla teg loolu nag di wax bépp ngëñ loo xam ne mos na koo gëñ ndax boo xool li mu ko tàmbalee mooy ngëñ waaye ngëm fa nekk ngëñ lu dëggu ci moom loo xamee ne dundam lépp maanaam bëgg yàlla ca ko jeexal ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yow boo da yàgg nga ne gëñ naa ne bëgg naa yàlla du ma ko moy bëgg naa yonent bi du ma ko moy kon dañuy xool moy wala doo ko moy boo ko moyee nag am na daan yuy tegee sa kaw loolu lu mat a bàyyi xel moo tax kon mu lépp loo ko ne mosu gëñ te loolu yëpp di xel adab muy ñaaw teggin te ngëñ li dama ko façon sama xol yàlla loolu yëpp mat di ko jéggulu wala lépp lu mu mos a nasir mooy loo xamee ne du farata waaye nag jaam nasiree dara ci digganteem ak boroom day mel ni day mujj soppeeku farata ay yi na woor gëñ ko ci yàlla suba gànta da koo neex rek def na bàkkaar day mujj si soppeeku bàkkaar nga xam ne kon ta waaye loo xamee ne saa boo ko nasiree def ko su ma ne gëñ naa yéene su ma fas yéene woor amoo benn ngànt boo amee ngànt nag moom ngànt la ndax ngànt la tudd ci lislaam waaye amoo benn ngànt neex rek te gëñoon nga ko kon kooku am na bu rëy war ngaa tuub dellu ci yàlla am na daan ñu la ci teg waaye na ko nu fekk loo xam ne lu ñor ba noppi nga tepparti ko wala fekk xam ne luñ teppile ba noppi nga ràbb ko ñaari day am ràbb nañ ko ci lislaam nga ne danga koy tepparti fekk loo xam ne tepp ci lislaam nga ne danga koy ràbb loolu yëpp képp koo def rek xeeti bàkkaar lay doon moo tax mu ne wa naqdi wal ibrahim lépp loo xam ne damaa fekk ñi teppi ko yàlla maa ngi lay ñaan di tuub di dellu ci yow nga musalu maanaam ci ñaawi teggin boobu ndax loolu ñaawi teggin la tudd fekk lu yàlla ràbb nga ne danga koy rebati fekk lu ñu rebate nga ràbb moo tax mu ne wa naqdi wal ibrahim lépp loo xam ne lu ñu ràbb la rek yàlla musal ma di ko teppi lépp luñ teppi musaloo ma di ko ràbb maanaam loolu dafa bokk ci sóol adab dégg nga alaani ak nusóol a naqadi ak ibrahim waaye mu ne ak yu bokk nag yooyu ci lépp loo xamee ne bàyyi koo na ci man wala xawees nay bàyyi koo ci maanaam lu ko tàmbalee man borom Tuubaa bi ma juddoo ba jamono jii lépp lu ma mos a def mu bàyyi koo ci man rek dégg nga ba ma juddoo ba jamono jii wala ba keroog may faatu ci lépp loo mën a def ci loo xam ne bëggoo ko te gërëmoo ko yàlla dama bëgg loolu yëpp maa ngi tuub di dellu coow ngir bëgg leen rek nga jéggal ma ko lépp loo mën a def ci soowul adab li ko tàmbali ba ma juddoo ba jamono ji lépp dama bëgg rek nga jéggal ma ko yow suñu borom tabaaraka wa taala benn yoon maa ngi julli ci yonent bi nga xam ne yaa digle ñu julli ci moom waaye nag dama sëlmal fu ma toll nag junti bi di jaamu ci waxtu ne am yéene bu sell ci jaamu la ak di liggéeyal sa jaam bi sallallahu alayhi wasallam jaam bi nga xam ne mooy yónni ci mboolem bindéef yi turam di Muhammad yàlla na nga jullee kawe ci Muhammad moomee te nga sëlmal ci moom waaye nag fu ma toll di tuub ndax tuub mooy gis nga mooy rëccu loo mos a def te yàlla santul la ko nga rëccu na dootoo ci dellu mooy naa di man min kulli ma am daaw bi maa yuxaalifa awaalika bi tawbati moom lay wax nii ne tuub gi nag la koy dëggal mooy nga rëccu ku dëgg xal safara xam ngeen ne safara boo fee jaaraat da nga xam ne fii dëggoon nga fi xal safara da nga ko moytu kon bàkkaar boo mën a def booy tuub da ngay moytu di def bàkkaar boobu bu ca dellu mukk moo tax ma aji rëccu ci lépp loo xam ne wóyoon na ci loo xam ne defoon naa ko te ma wuuteeg li nga xamee ne moo digle la ma koy defee mooy tuub di dellu ci yow waxtu ne di ko def nag ci téere bii di Muxaddamatul Xidma waaye ba noppi nag ma fet njort ci yow yaakaar nga nangul ma tuub bi waaye itam ba tey gannaaw bu ma tuubee maa ngi sàkku sa ngërëm waaye nag di wëttandiku li nga xam mooy waral sab sànji mooy tax nga mer ndax kuy sàkku ngërëmal yàlla yaa ngi daw lu yàlla sànji waaye nag maa ngi sàkku aw yiw aw tiyaaba ci jaamu gi ma lay jaamu ak liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yow suñu borom de bindoo asamaanuk suuf
bindoo lu nekk seen diggante ngir caaxaan danga koo bind ngir ñi di la sellal di la jaamu di la wéetal kon nag maa ngi tudd sa sell yàlla nga ñu musal ci mbugulum safara yow suñ borom de képp koo tàbbal safara gàccal nga ko dëgg-dëgg gàccal dañuy wax ne yàlla fekk tàbbalagul la safara rek mooy gàccalagul la gàccal dëgg-dëgg gàccal buñ ne gàcc yi dëgg-dëgg mooy tàbbi safara waaye nag ñi dugg safara alquran nee na kenn du leen fa fekk di leen dimbale yow suñ borom ñun kat biñ nekkee ci àdduna déggoon nañ ku doon woote nit ñi naan ñëw leen dugg ci islaam dégg nañ ko mu naan gëm leen seen borom kon nag ñun bañ koo déggee rek lañ gaaw dugg ci lislaam gëm nañ ko comme gëm nañ ko nag yàlla nga ñu jéggal sunu bàkkaar yi faral ñu sunu ñaawteef yi bàkkaar yu mag yu ndaw yépp yàlla nga ñu faat bu ñuy dugg aljana ñi ànd ak way baax ña dugg aljana yow suñu borom liñ ñu dëxal jaaree ko ci sa làmm yu unité bam ñuy woo ko dafa wax ne am na lu leen yàlla dëxal yow yàlla nag ñu dikkee loolu mooy nag ñu ko jox yow yàlla bul ñu gàccal yowmal xiyaam buñ taxaw ci bis penc ba yow yàlla mi nga xamee ne doo sooyal mukk li nga dig sab jàmm moo tibun aji tuub laa ilayka dellu ci yow fiyaasal yow mi ci bii bis mina saqa ci mboolem bàkkaar yu ndaw yi wal kabaayiri ak yu mag yi wasooyil am ñaawug teggine fil aqwaali yoo xam ne dama koo def jaare ko samay wax wal afaan wala iqtiqaadaat wala pas-pas yi wala aymaani wala ngëj yi wa nusóori wala nëg wa naqdi wala wal ibrahimi wala rab wa xayri ak yu bokkut yi nga xam ne def naa ko ci ñaawug teggin min kullimaat ci lépp loo ne sa dara gongeeku na mooy bàyyikoo ne minu ca loolee aw sa yes dur wala muy gongeeku xawe sa bàyyiku minu ca loolee min wilaadati loolu nag muy tuub di ci dellu coow ci bii bis di ci buddeeku li ko tàmbalee bis ba ma juddu laaw faati ba rek li nga xam ne moo di sama faatu lépp li maa lépp loo xam ne laa boo bëgguloo ma ko rek maa ngi tuub bis ni ki tey di dellu ci yow wala tar daaw te gërëm loo ko lépp maa ngi tuub di dellu ci yow te def naa ko lépp maa ngi ñaan nga jégal ma ko gannaaw bu loolu jàllee nag musale may aji julli ala man ci kaw yonente bi nga xam ne amartoo yaa santaane yow yàlla bi an yu solee ñuy julli ali ci moom wa an yu salima te ñuy sëlmal ci moom tasliman ak sëlmal xaa ilan mbir moom mooy aji wax ànd ko kenn du jublu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam muqbilan di aji jublu nag ilayka ci yow fiyaasal yomi ci bii bis naaw yéen di aji yéene alxebaadatar jaamu laka ñeel la bi xidmatin ànd ko di liggéeyal li ab di ko ñeel sab jaam bi wa rasulika di ndaw li nga yónni muhammadin turam mooy muhammad sala yàlla nga julli alaaw yow yàlla taala yàlla muy aj ko yoon lii ci yonente bi wasallama te nga sëlmal ci moom ana lan mooy tuub gi la koy dëggal mooy lii naa di man di aji rëccu nag min kuluma lépp loo xamee ne woyoon am daahu woyoon na ci bàkkaar bi maa ci bàkkaar yoo xamee ne dama koo defoon yu xaalifu te dafa wuuteeg awaamiraka li nga digle bi tawbati ànd koog nag may tuub di dellu ci yow bu deeku ci loolu woyoon yépp te dootuma dellu ci bàkkaar ya ma di ko def nag di ko jaaree bi asal kitaabu ci bii téere di husnu sa nii nga rafet ak njorto bi ka ci yow rek wali rajaay yi ak sag yaakaar rek xabool ak sag nangul maa bëgg rek nga defal ma xabool mooy li may tuub yépp nga nangul ma ko wali ibtixaa yi ba tey maa ngi sàkku ba tey ma daate ka sa ngërëm ba tey rek li may góoral di sàkku yépp mooy sa ngërëm wali ibtixaa yi waaye nag di wëttadiku su toxa sag mer sag sànje moo tasiban di aji sàkku tiyaaba fi ibaadati yi ci jaamu gi ma lay jaamu fii xidmati ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam rabbana yow sun borom maa xalaata yow de bindoo xaasaa lii baatalan ngir caaxaan lépp lu nekk ci diggante asmaanu suuf lépp loo sàkk caaxaan taxul nga bind ko kon nag subhaanaka maa ngi lay sëre lépp lu yellut ci yow faqinaa yàlla nga nu fegal masaaba naari mbugalam safara rabbana yow sun borom innaka naka yow man tudduxale képp koo dugal naar safara faqad saytoo dëgg-dëgg walaay gàccal nga ko maa li saalimiina dee di ñeel way tooñi min ansaari ku leen di jëlee safara di leen dimbale rabbana yow sun borom ine naa naka ñun kat samix naa déggoon nañ mu naa den aji woote ci àdduna yu naa di kook dana woon nit ñi rek lil imaan yi jëmee leen ci sariya jëmee leen ci imaan naan ana aminoon na ngeen gëm bi rabbikum seen borom bañ ko déggee nag fa amonaa gëm nañ rabbana yow sun borom faxfir yàlla na nga jéggal la naa ñeelu sunoo banaa sunu bàkkaar yi wakkafir yàlla na nga far xan naa wulis ñu sa yaat naa sunu ñaawteef yépp bàkkaar yu magee yu ndaw yépp wa tawafanaa yàlla nga nu faat booy nocc sunu róo maal abraar ñu ànd ak woy baax ña rek tàbbi aljana rabbana yow sunu borom waati naa yàlla nga ñu dikkee ma waat naa li ñu dëal ala rusulika jaaree ko ci sa làmm ñu yónentu
wala tuxsunaa yàlla bul ñu gàccal yowmal xiyaamati bisub taxawaay bis penc ba ñu naka yow laa tuxlifu doo sooyal mukk almiyaadu sëg dëxal yi nga lim ko njëkkee mooy nga xam ne kuy ñaan ku ne dafa bokk ci di ko ñaane muy ci suratul Ali Imran di ñaan yu am solo da ngay fekk sëriñ bi ci xasida ala nabi yépp mu di ko indi tabaarakallahu yépp ko indi ak xasida salaatu yi daanaka ci ëpp da ngay fekk mu di ko indi ndax suñu borom dafa wax ca ne fastajaaba lahum ani laa udiyu amala amilin minkum min sakarin aw unsaa maanaam juróomi yaara banaa yooyu ñaan yàlla du sànk sa mooy du ko sooyal du ko nàkkal dalay nangul sa ñaan moo tax man yow suñu borom yow bindoo asamaanu suuf ak nit ñi ngir caaxaan kon nag ngir caaxaan noo ngi tudd sa sell yamsol ci mbugulum safara yow koo tàbbal safara xol nga ko te képp ku dugg safara rekk di ko dimbali tooñkat yi mooy bokkaalikat yàlla yi ëllëg yomal xaam ñooy doon mattum safara te kenn du leen fekk di leen génne yow suñ boroom ñun kat ay jullit lañ tal ay jullit lañ mooy góon nañ ku doon woote di ab yonentu naan gëm leen seen boroom bañ ko déggee rek ñu nit ba tey gëm nañ ko comme gëm nañ ko nag yàlla nga nu jéggal su bàkkaar faral nu sunu ñaawteef bàkkaar yu mag yépp yàlla nga nu faat ñi ànd ak ñu baltaa bi aljana yow suñ boroom li nga ñi dëxaloon jaaree ko sa làmmiñu yonentu bi ndax yonentu moo ñu doon wax naan def leen nangam bañ ko déggee nag gëm ko dañoo bëgg na nga jox ñi li nga loon dëxal jaare ko salaam yu yonentu yowmal xiyaam daal bu mbindeef yépp dajee gàppa nga ñëpp di leen atte yàlla bul ñu gàccal ndax toppoon nañ sab yonentu te yow yàlla kat lépp loo dig sab jaam boo xam ne daroon wéyee sa santaane kooku du sooy mukk mooy dana ci jot nanga ko diggee kon gis nga ne li tax muy indi ko fa yépp dellu ci moom du na fi baatam naqadu du na fi baatul Ibrahim ak waxoon naa leen mooy li suñu borom di wax ne wala takunu kallati naqadat ghaslaha min ba'di quwwatin ankaasan yàlla tax day tëkku ñuy firi kóllëre ak yàlla gannaaw bañ signé ak yàlla kóllëre bu noppi di ko firi kooku suñu borom tabaaraka wa taala tëkku na leen wala tanqudu aymaanakum ba'da tawkiidihaa suuratul baqara jàng mu ne allaziina yanquduuna ahdallahi min ba'di miisaaqihi ñi nga xam ne dañuy firi kóllëre ak yàlla gannaaw bañ ko signé ak yàlla ba kóllëre ga dëgër dégg nga ñooñu ñëpp yàlla tëkku yàlla musal ñi ci firi li nga xam ne mooy kóllëre rek yàlla waaye ci alquran noonu ngay fekk yàlla di dëxal ba tey ñi nga xam ne dañuy makóllëre allaziina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al-miisaaqa wallaziina yasiluuna maa amara llaahu bihi an yuusala wa yaxaafuuna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al hisaab boo demee ci suuratu Rahd di matal kóllëre yàlla la ko yàlla dig boo demee ci yeneen saar yi ki féeti kóllëre yàlla la ko yàlla di tëkkoo yëpp tabaarakallaahu da nga ko fekk ci xasida yooyu ci mboolem xasaay tekk moom sëñ Tuubaa mu di ko wax kuy matal kóllëre yàlla ak ki nga xam ne da koy fecci ni ko alxuraan indi rek noonu la koy indee kon tabaarakallahu jàll ci li nga xamee ne moo dina commencé dëgg nag ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ana muhammadin daayil mujaab wa sallim alayhi wa sawil qabooli wa ridaa wal ijaab wa jal salaati hayratan ladayka ولديه قائدة للإقامة والصواب آمين يا ربي بجاي